gurum sobu farok tv jarna kam sen ligey rafetna yalna jëm kanam ko am gam woko wala ko firas wala am siara sa bis jëm kanam lepp lu xew ci bis ba dañ ko film yobu youtube ñap setan ko sik bi jarna kam japp len ci tv groupe sop faro nangen dem abonné ndax mu jëm kanam sen image lerna ta sen son ya setna ta sen sik ba siwna ñepp ñoko xam ko am lo da feñal bëgg lol mu siw wal sop faro satan lakaya shaydu yala sakina jiwa sai wana filati musakiya lakaya shaydu yala kasir jamatina tamur masajidan biramatil laizil jalali yala من حج بيتك يا بصير يا الله سكن لروضتي من حج بيتك يا بصير يا الله مساكين لك يا سيدي ذكان وان لعودتي من عجبي كتايا بشير يلا يلا نكو يلقى فيك يلا نكو يلقى طل لب لنكي نيان أقل لنكي صرخ yalna yalla nangou ko teppul e di geureum ñepp comme niñ ko waxe
kilifa yi dalen ñaan yalla yalla ñu fi yag tam jam ndaw yalla def len mak tabarkel len ñi ci biti yalla yalla ubbi sen warsa ñi ci biri yalla yalla ubbi sen warsa lepp lo xamne bëgg nañ ko yalla yalla jappale ñu jappale len ci dara jay rasulullah e xeyna najna waye nak sant nañ gërem nañ ku way joggé sant nañ la gërem la yu joggé di ba kayma pel di ba kayma wolo bir kër jaam e suñu bokk yi nga xamné ño doon taggo mak te dëkke ci allé bi amé seen juur ñomit ñu leen di sant sant di leen ñaanal yalla aji dem di waji yalla dem ci jaam def farata ci jaam yalla nangu ñaari nangu farata ñitt ci jam fetu ci jam luum fa ñaan yalla nangu ci dara jaar rasulullah di gëremit ñu top waro tv sunu rak rasulullah mbay ak amad cissé ak ñu ko sékkal seen liggéey rafet na ci diina ji ci tariixa bi ci mbokk gi xawlu way mëna am bo leen woyé dañ ñoo couvrir ko adina yépp sétam kon yalla nañ yok yalla nañ xamé télé bo xamné fepp ñu ko fi dañ ko def en direct ñu ko sétan ba kéra muy tass yalla man nako yalla na leen jox moy lepp lu ci aaju yalla yalla japp ndaw ci dara jaar rasulullah wa ke sala jom ndaw ñu ngi gëreb ñepp cheikhul basir yalla fi yagg lo tam jam ak jabo sala jom ndaw ak bepp julit yalla man nako yalla nako yalla def assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh may ma ñaari ci rek المرتدي بكر يا الغفار يا الغني سيك والنزير حنا هلا غني سيري والوزير محمد كده جم واج يلا يلا من سما ثلاث ما هذا الحبيب سيد الأنام الإسلام سلطان صح ويكون الإسلام لك ndax buñ andé génn andé dikkat bokk toog seytaan mo ragal la seytaan kat ndoo léegi mo ragal la bu woo fii dem daw na su bu woo fa dikk seytaan la daw na dañu yàgg say seytaan yi di sant bu baax di gërëm bu baax di la ñaanal seen liggéey bi yàlla barke yàlla àll ngeen ngeen man koy jëriñ sant nañ ñëpp amin gërëm ñu ñëpp mir yalla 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 gërëm ñu ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam nañ ci bismillahir rahmanir rahim wa hadi alam bi alamin yalla yalla ñu ko mi yalla ay musaba islam da ya ta moment islam da ya tu na ko ne am ya ga rek am goolu yalla yalla nangu ñu nangu yalla mo am solo wa yalla yalla nangu ñu ko wor ko ni ma ñëk xori ak ni mu jëwal yëpp ndax yalla moom nangu to mo koy def ku ko defal du ko bañati ak yalla nangu ñu nangu ni mu jëw ak ni ko ni ci barke bi rek wër ñu lay benn bis lañ ci set bo xamne duñ ko xamoon
ها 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 ها
السلام عليكم.